asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali leen ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nañu si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. vidéo tey bi nag professeur garab gi ñu bëggoon nga wax ñu ay njariñam partager ñu ay njariñam mooy pomme de cannelle pomme de cannelle lañ bëggoon xam professeur maanaam lan lay jariñ ci wér-gu-yaram doomu aadama ak naka lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar te nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre donc cannelle pomme de cannelle garab la goo xam ne xam naa ni bëri na sax Sénégal bëri na fii ci xeetu kii bi la nekk corossol la comme corossol moo corossol ak sapoti ci famille boobu la ñoom ñoo bokk li ñoo xaw a niróole mais boo ko xoolee nag moom doom bu ndaw la mais doom kii bi der bi xaw a mel ni comme corossol mais dafa gën a kii nag moo gën a liis nag xam nga corossol dafa mel ni loo xam ay dëkk tuuti nii noonu la demee mais moom moo dàq nag corossol moom neex wa neex na moom mu ndawee boo ko ñamee moom dafa naa dootoo ko bàyyi waaw mais nag mu nekk garab goo xam ne dafa riche ay vitamine pap am na vitamine B vitamine C vitamine A am na phosphore am na calcium am na fer am na zinc magnésium yëpp daal am na léegi rek moom surtout buñ jëlee tey nag dañuy waxtaanee garab gi parce que ñu ngi ci plante de la semaine boo jëlee loxo bi bëri na lu mën a faj parce que moom day protéger nit ki ci feebar yu baree mën na koy protéger nit ki bu fekkente ni nit ki amagul jàngoor dara daal ko di ko naan sax baax na ci moom bi ci des mooy dafa baax ci digestion digestion ñi nga xam ne pour ñu reesal lekk mu rees day leen di jafe suñ koy am di ko naan li ñuy lekk mën nay rees su fekkente ni les maladies cardiovasculaires la maanaam problème mu xoolal yi ci dënn beeg xool beeg yooyu feebar yooyu yëpp moom canal bi mën na ko saafara bu fekkente ni daf ko amee jabet la aussi mën na koy jël ndax day wàccee glycémie day wàccee suukaru jabet moom xob bi day raxas li ñuy wax les vaisseaux sanguins maanaam yaram bi fi deret ji jaar ak tiwu yooyu yu demee noonu daf koy raxas bu baax da koy nettoyer ñi nga xamante ni dañuy amee azoospermie wala oligospermie wala asténospermie mooy yooyu ñu fi doon waxtaanee nga xam ne dañu am problème mu wallax njaan ci seen man yu dafa am jafe-jafe ba nga xam ne xëy na doom sax da leen di të ak yu demee noonu suñuy am xob bi di ko infuser di ko naan yàlla mën na leen cee defal saafara ñi nga xam ne dañuy amee jaare waaw jaare biir bi daw suñ koy def yàlla mën na dem baare te biir boobu ñi nga xam ne dañuy amee éjaculation précoce nga xam ne bu ñuy sëy di gaaw a daanu di gaaw a egg moom it bu ñuy amee xob bi di ko infuser bu yàggee mën na bàyyi baax na aussi ci anti stress ñi nga xam ne dañuy stressé wu di ko naan baax na ci ñoom les problèmes cutanés nga xam ne ci wàllu der muy ay góom ay acné ay picc ay lakk-lakk ak yu demee noonu bu fekkente ni moom da nga jël loolu li ci gën a gaaw nag mooy nga jël fruit bi soo jëlee fruit bi nga def ko comme pat noonu def ko kii nuñ koy waxee ti confiture def ko comme confiture da nga wut xorom jaxase ci bati ko loolu baax na ci ay lakk-lakk ay brûlure ay picc ay yu demee noonu maanaam loo xam ne daal ci problème mu der la nekk yaram wi moom boo ko ci jëlee di ko ci tey baax na ci su fekkente ni tamit xob yi ngay jël di ko infuser di ko naan baax na ci ñi am problème mu vue ñoo xam ne seen gis-gis demeewul noonu gis-gis bi day am problème donc boo koy jël bu yàggee gis-gis bi dina gën a leer ñi nga xam ne dañu amee problème mu bronchite wala ñu am ay crise asthme ñoom it buñ koy utiliser parce que dafa am B5 bu ci nekk boo xamante ni moom baax na ci crise d'asthme ak yu demee noonu donc boo ko amee nit ki bu amee crise d'asthme wala mu amee asthme suy jël xob canal yooyu di ko utiliser yàlla mën na ko ci defal tawfiix su fekkente ni koo xam dafa manqué fer aussi su koy jël mën na koy dimbali bu baax a baax ñi nga xamante ni tamit dañuy wàccu bu bëri parfois di wàccu suñ ko amee di ko jël baax na si ñoom ñi nga xamante ni tamit dañoo amee cholestérol waaw cholestérol dafa bëri seen yaram donc suñ ko amee mën na leen a dimbali ñi nga xam ne dañoo amee hypertension artérielle tension buy yéeg
ñoom it bu ñu amee xobu canal bi baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee insomnie bu ñuy nelaw da leen di jafe nelaw da leen a jafe ñu te dugg digg duñ mën a nelaw buñ ko amee baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee estomac mooy ulcère d'estomac tamit bu ñu amee xobu canal bi di ko utiliser baax na ci moom. ñi nga xam ne dañu amee ballonnement du ventre mooy seen biir yi di jooy ak yooyu moom it buñ ko amee baax na si ñoom. fi ñuy tëjee nag mooy ñi nga xamante ni dañuy am xel buy teey aussi bu fekkente ni xel muy teey la tamit buñ ko amee di ko utiliser baax na si ñoom. donc gis nga kon canal yooyu yëpp mën na ko saafara kon bëri na njariñ lu bëri na njariñ trop sax. léegi nag bëggoon nañ xam ci utilisation bi ci xob yi ak fruit bi fruit moom xam naa yëfu njóobe lekk bi rek ci xob yi ak ci xas bi bu dee wala nañ koy utiliser ak ci reen yi yooyu baat bu ci nekk nan lañ koy utiliser ak bu fekkee dafa am ay dose bu nekk dafa am dosage boobu moo lay demee waaw li ci ëpp nag ci utilisation bu dee fruit moom da ngay lekk loolu moom du amul problème mais bu dee ci kii bi nu mu tuddati bon xas bi liñ koy utiliser bariwul donte baax na mais li ma bëgg a wax mooy dafa nekk garab yoo xam ni am seen xas du yomb mais xas bi dañ koy utiliser ak reen bi yëpp mais am ko dafa jafe am xob bi moo gën a yomb waaw moo tax ñu ciy utiliser parce que tey am na kër yoo xam ne bari na fa soo demee ñaan mën nañ laa may ci xob yi mais pour ñu may la ci xas bi ak reen bi c'est un autre problème mais bu fekkee mais bu ci nekk leen di jox duñ koy utiliser rek bu dee xob yi bu amee 8 xob 9 xob ba 10 baax na nga infuser ko ci 1 litre d'eau waaw su fekkee ne garab yi ñuy wax nag ay tension ak yu demee noonu garab yi ñu fi wax yëpp bu amee kaasu ataaya ak moitié kaas lu toll noonu maanaam kaas à jeter yi daal yi ñuy naan exemple yi naan café lu toll noonu baax na nga ko naan 2 fois par jour suba ak ngoon su fekkente ne nag dara dalu la mais insomnie kese nga ci bëgg a faj maanaam nelaw rek la nga xam ne yow feebar mais insomnie la bu baax benn yoon da nga ci naan da ngay bàyyi bay tëdd rek wala bay waaji tëdd nga naan ci tolloog benn kaas à jeter tëdd nelaw bu subaa heure boobu ngay naanaat mais doon jarul ngay jël suba ak ngoon bu fekkee ñi amee insomnie la mais bu fekkee ñi amee tension la ak yeneen feebar yi mën nañu jël suba ak ngoon léegi bu fekkente ne ci wàllu xas bi la moom it bu amee quelques xas lu toll ak ñeenti xas ba juróom exemple moom it boo ko jëlee infusé ko ci 1 litre d'eau di ko utiliser comme noonu baax na waaw reen bi ñetti reen baax na ñetti reen maximum ñeenti reen yu toll ak benn baaraam moom it baax na pour 1 litre d'eau donc noonu daal mooy utilisation bi nga xamante ni moom nit ku ko utiliser du la wàññi dara quoi incha allah. kon professeur jërëjëf vidéo bi ñëw ci huile essentielle sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp nag di leen ñaanal yàlla rek comme ni ñu ko waxee woon yàlla ñu feebar yëpp yàlla dafa leen wér ñu am soxla yàlla saafara leen seen soxla ñu nekk ci tiis yàlla teggil leen ko ak ñu nekk ci njàqare yëpp yàlla def jàmm ci réew mi defal ñu ko ñun ñëpp nag ñu bokk ak njaboot parce que tamit li ñuy wax rek Sénégal moom ñun ñëpp ñoo ko bokk bu amee jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm su nekkee ci problème ñun ñëpp ñu nekk ci problème dafa am góor gu ma daan wax ne boo nekkee si njaboot naan tere mu te baal mu gis man ma déedéet ànduma ci waaw te koo xam ne bu gisee nga gis neen ma teral rek waaw kon nag mi ngi noonu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen joxaat dig daje ci beneen émission asalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah aleykum asalaam wa rahmatullah